ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nasta'in. xam naa comme ni ñu faral di def rek dénd ay dénkaane ak waare yu am solo di ko tibbee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala njàngalem gaa yu baax yi. liñ ci jublu nag du gën a baax kenn, du gën a itam farlu kenn, waaye lu baax la ñu koy def ngir sàkku ci suñu borom defal ñu ci aw yool ak nit ñi koy déglu itam jariñoo ko. ndax dénkaane yi lu am solo la ci dund nit ki ndax ak fàttali dafa am solo ci jullit bi. ak fàttali dafa am solo ci jullit bi. tey bunt bi wasaaya la boo xam ne hadiisul xudsi la bu yonent bi jàngale ne alxabru yunaadi xamsa maratin. nee na bàmmeel dana xëy woote juróomi yoon ci bés bi. wa yaxuulu mu ne day wax ne bi jiitu ana baytul waxda, man maay kërug wéet gi, kër gi nga xam ne genn la. léegi mu ne kon na nga def faj al xiraatul quraan laka mu nisan. mu ne comme bàmmeel mooy kërug wéet gi, mooy kërug kenn, maanaam kërug kenn ki nga xam ne bu dee suñu kër yi da nga dëkk ak sa njaboot, dëkk sa boo nee gone juddu fekk sa papa ak sa yaay, wala fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo la meññ ñu yar la nga màgg, boo màggee am njaboot am soxna ñu nekk say wéttal, di ami xarit, di ami àndandoo, ñoom ñëpp ñu lay wéttali. waaye nit ki bu faatoo moom kott mooy nekk ci bàmmeelam, kenn du ko wéttali, du nekk kenn, moom kese mooy nekk moom kott di dund. nee na foofu fajal xiraatul quraan laka munisan, na nga def jàng alquran ñeel la mu nekk sa wéttal bu njëkk bi. waaw mu ne anna baytu zulma, maay kër gu lëndëm gi. moom bàmmeel mooy woote de, heure bu xëyee dina ko woote juróomi yoon, bu ko defee ñu koy dégg dina ko dégg, maanaam fexe ba lu ñu mën ci ndigal suñu borom ñu def ko. mu ne anna baytu zulma fa nawira nii bi salaati layli. maanaam fa nawira nii bi salaati layli mooy dina ko leeral bu fekkee moom bàmmeel dafa lëndëm, parce que anna baytu zulma mooy bàmmeel danaan maay kër gu lëndëm gi. yonent bi ne kon nooy def boo bëggee maanaam kër googu lëndëm ci yow, li koy leeral mu ne fan nawira ni bi salaati layli, di julli guddi, mooy ay naafila wala xiyaamu layli, wala bu demee ba guddi gi xaaj nit ki jóg def ay rakka. nee na loolu dafa bokk ci li leeral bàmmeel. nga xam ne ana biitil afan yi ba tey itam bunt bi nga xam ne mu ne mooy jaanu ñànguur moo fa nekk. faxmal taryaqi waxu bismillah. mu ne na nga def kër gi nga xam ne ci la jaanu ñànguur tëdd, li koy mocc mooy di wax bismillah, maanaam bismillah maa rahim. waaw su ne nit ki bu soxla di wax bismillah maa rahim, loolu dafay nekk ci moom fiddaaw. waaw day fiddaawu nit ki, day fiddaawu jullit bi ba nga xam ne du gis lu muy ragal ci bàmmeel. suy nit ki wax bismillah
wala wax bismillah rahmaan rahim insha allahu taala dana ko dimbali dana lugg jaan jooju ba loru jaan jooju moom du ko gis moo tax ñu naan ba wax bismillah rahmaan rahim dalay fiddaa u ana baytil munkar wa nakir mu ne maay néeguk yi nga xam ne dëkkee na ko moom munkar ak nakir ndax fi ne ku dee rek soo demee ci bàmmeel ñaari waay laaj yooyu muy munkar ak nakir nee na boo newee ci néeg boobu lan mooy tax nga mucc ci mu ne faksir min xawli shahaadatayni da nga bëri di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon jinga dénkaane bi am na solo yonent bi saa salaam moo ko dénkaane jàngale ko ci xabru bi bàmmeel woote gi muy woote di ko woo doomu aadama bi bu nee ci kaw suuf kon di leen ziar di leen jox dig daje di leen tàggu ba beneen jotaay insha allahu taala moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati